moom boo ko dégloo da ngay xam ne moom dafa fanaanu sëñ bi gontoo ko yendoo ko añee ko reeree ko ndékkee ko moo tax bi wax sax dafa mel ne kuy tari sëñ Tuubaa ak ni mu mel sëñ Tuubaa ak baaxam gii ku ko nanguwut boo taxawee ci minbar di xutba tamit dafa roogoo ndax walladina hum ala qulubihim maradun fa zaadahum allaha marada gaa yi nag dañuy defee ne li fekk hospitalisé wuñ la feebaroo am na ñuy dox feebar parce que coxor gu ne ci biir xol di daw ci deret ak xol ngay xool nit bëgg bëtam toj ci saase boo sañoon boo ko xoolee bënn yuur gi boo sañoon boo ko xoolee mu dee nga xam ne bu màggal Tuubaa jotee kon soo moytuwul yaa ngi naan yàlla na murit yépp deendoo ci yoon wi ay waay buñ doonoon yéefar tamit nañ fi toog di la wettili rek loo yàkkamtee sunug dee ñàkk a defaru Sëñ Tuubaa danoo defar yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara xoolal kii yàlla na leen yàlla yërëm yërmande yàlla laa leen di ñaanal ban xam Sëñ Tuubaa fan yi sax incha allah mën na am du yàgg dara ci fan yi maa ngi waajal ak ngan Gàmbi ndax dama fa am njaboot goo xam ne ba bii ñi ngi may yónnee message ne ma ñu ngi la fiy teeru te waajal nañ la ci anam yëpp ak ñoo bëgg Sëñ Tuubaa ah waaw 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 ndimbal rek ndimbal waaw ay biir kamaak yooyu yëpp waaw xam nga dëkk la boo xam ni soo ko doon misaal day mel ne làmmiñ ci biir gimiñ léegi-léegi mën naa daje ak bëñ waaye mënuñoo tàggoo même boo ko xoolee ci carte bi dafa nuru rek làmmiñ ci biir gémmiñ noonu la bindoo moo tax mënuñoo tàggoo ndax ku ñu xas wax imaam ba jox la minbar nga di ci taxaw bala ngaa jël sa mbokkum jullit di ko takk fiir ne ku dem ci nangam nangam xanaa Tuubaa même bu amoon téeméeri nit téeméeri yi di ay yéefar téeméeri yi di ay jullit nga respecté téeméeri yi nga xam ne kon jàppee nga leen ay jullit sax nga jàppee leen ko respecté leen foo xam ne bu musaabaxa amee ci qiraatul quran ñooy jël pee mboole seen raw gàddu yi nga fi dégg ñu koy teg ci àddina bi bu Tuubaa demee jël coupe bi ci bind alquran wala di ko tari Tuubaa mooy dëkk bi ay jàkk ci Sénégal kon ñooñu naka nga leen mën a takk fiiree ni ay yéefar lañu osé ba yegg ci degré boobu waaye bi ma ko nattee man sama nattukaay yi doomu aadama gis naa ne am na coxor gis naa ne mi ngi sol lu rafet di taxaw ci kaw ay minbar mais xol bi dafa roogut te damay faral di wax ni lu sa askan rafet te sa loxo setut doo mën a bokk ak ñëpp mën nañ laa raxas askan te setoo ci loxo te ñu bari seen loxo taq moo tax mënuñoo jëflanteeg nit ñi te bari nañu ci ànd jàpp ne ba tey tooñut waaye tooñ gi mu tooñ mooy tudd gi mu tudd Tuubaa ba pare na ku fa dem waxuma ku fa dem mais daam ñu fa far dëkk déjà loolu rek ak tooñ la li ngay woote ci lislaam tey sañoo fekk juif bi ne fii ne lii la gëm nga di ko attaqué c'est parce que nun réew mi ñu nekk moo du réew moo xam ni réewum jullit la sax 100% suñu réew yi tamit foo ci dem ñeneen ñuy jàmmu leneen mën na fa am ndax léegi ate yeeg lu ne ngi ci àddina bi bu dul loolu tamit xëy na mën nga faa gis koo xam ne tënkuwu leen ci benn diine sax mais du tee nga jox leen respect yonent bee la gën a mat dàq laa woote te moom ci jëmmi boppam bi mu tëj diine ji bàyyi na fi catholique bàyyi fii juif al yawma akmaltu bi mu koy wax juif yaa ngi daagu catholique yaa ngi daagu moo tax mu naan lakum diinikum waliya diin jàpp leen seen diine ma jàpp sama diine
yow kay mën ngaa daawa boo jàppee ne noonu su ñaari tànk waroon a dugg ci diine te benn dugg nga gis koo xam ne moom bennam dugg doo daw jëli kooka sax doo daw jëli kooka rawatina koo xam ne ñaaw njortu ngay doxee ci moom gëstu woo ko xamoo ko. Sëñ Tuubaa nga xam ne dundam gépp ci jaamu yàlla la ko jeexal bind jëf ñuy gis wax ñu dégg mu wax ak ñam doon waxal njaareem gi gis nga ko jumaam ji taxawaay bi mu ci am coono yim ci am te amul woon liberté googu yonte yàlla Yuusuf bi mu nekkee ci kaso bi mais amul woon jot pour tabaxi jàkka koo xam ne yow dem nañ ba def la résidence surveillée mayu ñu la liberté sax nga ñëw Tuuba kooku kay boo bëggoon a woote leneen booba la doon gën a yomb te li di lobby ci addina bi di dox ci lu dul lislaam kay ku bëggoon a dox ci leen lu dul lislaam kay tey la gën a yomb mais nag du ma fekk ngay def daawa sa daawa salte ci addina bi ma di la roy daawab Serigne Touba dafa neex a consommer ça parce que dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci méthode yépp looloo tey nga mën a fekk États-Unis d'Amérique di bañ l'islam di bañ ko tudd laa ilaha illallah gars yi di taxaw ci biir mbeddi New York yi di tudd kalimatu laa ilaha illallah kon yow laa ilaha illallah bi ngay jaay ak bi Sëñ Tuubaa di jaay du benn sa bosa ngi lamp ba Sëñ Tuubaa di jaar waaw sa bosa ngi lamp ba sëñ biy jar dem na ba prank yi ñax prank xam ngeen prank dem na ba prank yi suñ koy def nit dañuy bàyyi mbooloom tubaab taxaw rek kenn dugg ci biir allahu akbar tubaab yëpp dañuy daw c'est parce que allahu akbar saa bu ñu ko déggee mooy rey nañ la bombardé nañ la lan moo ñan ñoo def daawa bu salte ci àddina ba tax loolu maanaam allahu akbar nit ñi daw tañ ne la ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan wal nit yi ci xikma ak sagesse bañ a woote ci ñàkk teggin ak offensif ak di dal ci kaw ay nit ak di leen attaquer di leen taxer de kufru di leen taxer de shirk maandu ak gëstu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yow mi wax kooku loolu Sëñ Tuubaa moom ma nga naan bayitu sëriñ bi wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad cey Sëñ Tuubaa wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yuzharu qulubuhum sëñ bi xam na ne fii la moo tax mu ne xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min huna ila xada moo tax yow boroom làmmiñ wu neex woowu nga xam ne sa làmmiñ neex na ba yegg ci xalaawatal asal ndax li nga wax sa xol la bàyyi Sëñ Tuubaa nee na am ña jaam ñoo xam ne boo leen gisee seen kër yaa ngay mooy yàlla de waaye seen xol moyut yàlla te bokkaaliwul yàlla te yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salimin am na ñooñ seen xol ba tey dafa am ay gaar ami gërit bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun waaye bu boobaa nag kallaa innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuuna ñooñu mooy ñi ñu wutal xijaab seen diggante ak seen borom ndax seen xol dafa róogut ñi nga xam ne nag yàlla dagg na seeni kiiraay ñooñu àjjana du seen problème sawara du seen problème nun jëmmi yàlla ji rek loolu mu naan wujun yawma idin naadira ila rabbiha naasira nun benn laxsa rek suñ bëj bi ne xocc ci yàlla moonu gënal fuuf dëkk àjjana ak di sëy ki jigéeni uurul ay nekki lekki pom ak ay sangu ci ay teeni lem ak ay yooyu ñoom yooyooy seen problème dañoo yàkkamtee sangu ji dañoo yàkkamtee dem àjjana sangu ji promenade ak uurul ay nii di sinaba ka defi yëf ñoom ci yooyu lañ nekk nun jëmmi yàlla ji nun bu ëllëgee na borom bi nekk nii rek comme weer ni na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale sunu bët bi na xocc ci jëmmi yàlla ji
doy na nu sëkk bu neexee yàlla sax mu écrasé ñu ëf ñu dellu ci adamiyatu bañ a am waxuma ak ñu bëgg a dund ci wujud boo xam ne ci ay luxe ay loisir ay plaisir nekkuñu foofu nun noo ngi dund ci yàlla fas yéene dee ci yàlla bëgg bu ëllëgee ñu dekki ci yàlla ñun bëgguñoo dekki pour pomme wala banana wala orange wala yu mel noonu wala nuy ragal aw sawar ku ci nekk mbindeef la yàllaa ko sàkk ci coobare pourquoi ma di ko ragal déedéet ki ko bind laa ragal ki ko bind lay jaamu ki ko bind lay topp moom laa sopp moom lay xool moom lay dund nga di ma waaree ay appartement wala ay prison yooyu moo fi am àjjana mooy appartement yi sawara mooy prison bi am na solo juboo la ki yor décret réew mi décret bi ki yor décret réew mi boo jubóog moom léegi mu génnee la ci prison yi gracier la yóbbu la méridien jox la suite ci signature doomu aadama ana yàlla subhanahu wa taala noonu dañoo bëgg a bokk ci gaay yàlla yi ci gaay yàlla yi lañ bëgg a bokk jaamuwuñ yàlla ngir sàkku ajjanaam jaamuwuñ yàlla ngir ragal sawaraam nun noo ngi jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla ijlaalan jaamu yàlla ngir waaw du bayt bi waaw loolu ña ca gàkk mooy am yi moo tax mu di leen fal ya'budu rabb hadha al bayt parce que xam na ne bu leen leeralul loolu ñoom ñu defee ne jaamu kaaba gi lañ leen wax fekk rabbul bayt lañ leen wax moo tax ñu nit jaawale ñu alxadimu wa rabbul xadim jaawale wuñ ko julli am orientation kaaba gi ba tey jaamuwoo kaaba gi mais dangaa jëfe ndigalal yàlla ci orientation ci kaaba gi yàlla bañ ngi jublu kaaba gi ba yàgg nga jàppee kaaba gi yàlla ñun jàppee wuñ Sëñ Tuubaa yàlla waaye jàppee nañ ko waaye yàlla ju jubóog yàlla ju jeex takk ci yàlla yàlla cër ko cër bu ko seppi ci nit ñi ba tax muy ab lumu ca yàlla bokk ci ayatun min ayatillahi al kubra koomut ku ni mel nag bu la neexee nga taxaw ne amoo ku ni mel waaye nun ñi am ku ni mel kenn munta fexe bañ ne suñu waa ji nii la mel kon nag noo ngi leen di sant di leen gërëm ñaan yàlla gën noo defal tawféex gën ñoo dimbali ci Seyxul Xadim noo ngi leen di ndokkeel ñaanal sama borom mu barkeel nu defal nu jàmmi àddina ak alaxira àjjana nun fii lañ koy dundee wa uslifatil janna lil muttaqin ñi ragal yàlla dañ leen di xëccal àjjana ñoom te sawara yi dañoo wax ne wa ca gën a tàng mooy bañante goog jullit yi di leen lakk sunu borom nag da koy dindi nun ci sun xol yi ndax wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwana ala sururin mutaxaabiliina laa yamassuhum fiha nasabun ma hum minha bi muxrajin yàlla ñu yàlla musal kon ci sawara wuy lakk xol te ñàkk nangu dogal yàlla yi day waral loolu yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu ci yàlla musal ni yàlla melal Sëñ Tuubaa day ñun suñu xol sedd na ci sunu yaakaar dolliku na ci koo xam ne amoo tawféex jooju ñoo ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla wëlbati ba nga xam tawféex ci yàlla defal Sëriñ Tuubaa ñi ngi jëfandikoo baatub yàlla danga war a ñëw ba xam nun dañoo wut am néeg ci Tuubaa bu dul jàkka yi dëkkale fa yàlla wutal ko fa lal wutal ko ngegenaay wala ñu tabax ko esthétique ba tax nga ne dañuy jaamu nit ki ñu jaamu daal ñëwal wax na kum nun yàlla mi nga xam am nam néeg waaye mën naa am boo ca duggoon yow mi ko moomale néeg bi doo ko ca fekk na nga ko fay fekkee kon ci maanaa lay doon waaye doo ko fekk ci jëmm te daa amul benn néeg waaye moom leeram daj na fépp moo tax ci néeg yi boo ci dugg fekk ko fa ci maanaa yàlla miñ jàpp nag ne noonu dañoo wut jeneen yàlla judul moom ñoom dañoo xam jeneen yàlla ñun dañoo ngi jàpp jëm naan wa qadaa rabbuka an la ta'budu illa iyyaahu jaamu keneen ku dul yàlla comme munta ne moo tax ñun jéemuñu ko jaamu yàlla rekk moo sax mooy li mën a nekk moo tax ñu jël sunu lépp jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala jël sunu lépp ak sunu dund seeyal ko ci bëgg ko
kii ñu xam ne moom lañ topp bi Cheikh al Xadim moom amatul dara mahat mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaun lahu waaw Ismaayil sax bañ koy jot wa fadaynaaw bi sabin azim mu ne fiddaun lahu man ak sama waa kër sama alal jotee naa leen yonent bi waaw kooku teg nag naarul mu xadda allati tatalliu ala al afidati ok allati tatalliu ala al afida kon am na ñoo xam ne lakkee wuñ leen ci sawaraw jahim sawaraw xol buy tàng la leen yàlla di mbugalee tatalliu ala al afida naarullahi al muqadda allati tatalliu ala al afida sawaraw yàlla wu tàng wi nga xam ne moom lay boyalee xol yi am na ñoo xam ne ñàkk a nangul gi Sëñ Tuubaa seen xol yàlla daa boyal aw sawara ca biiram saa bu mbirum Sëñ Tuubaa ñëwee di gën a dolliku nekk naarullahi al muqadda allati tatalliu ala al afida sawaraw yàlla wu tàngalee doon wax ne day lakk seen xol yi xol nag bu ñu koy lakk ba muy xam day gën di tàng day gën di tàng